Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa sama beneen laaj moo di ndax jullit war na mën a dem ci dëju catholique ndaxte dañu gisoon benn sortie ñaari oustaz ci weeru koor bi ñoom ñi nga xam le ni jullit amul droit tege wala mu taqe wala mu laale foo xamante ni catholique dafa wàcc liggéey. boo amee dëkkandoo soo amee dëkkandoo buy catholique demal suñ ko weddee nañ dem ci téere yi nañ dem rek ci téere yi loolu soriwul loolu du lu sori. soo jàngul da ngay ñeme yàlla da ngay ñeme yàlla lu la neex nga dugg waaye boo jàngee da ngay xam li ngay wax nit dafa war a xam li muy wax moo gën waaye xam wax loo xamul doxul catholique ngeen bokk mu dee demal jaali ji ko demal la ñuy def doo ci def dara waaye da nga dem jaali ji ndax dëkkandoo gee tax àqu dëkkandoo la àqu dëkkandoo ngay seet àqu dëkkandoo nga naan nga boo ko wëree fu ne ko da nga ko gis waaye nag gis nga mbiru catholique bi moo tax ñu réyal ko catholique lu mu doon ñu ngi ci diine yàlla wax na ne ñoom ñoo ëpp yërmande ci ñun ci ñeneen yowóor yee yëpp ñoo ñu ëpp yërmande waaw kon donc lu tax catholique bi dee doo ko jàlli waxu malaak sa baay dañ ne la su fekkee ne dee na te catholique la yow jullit nga soo demee àndal ca rob ba defal lépp waaye bul def la nuy def suñ demee nag ba ne gannaaw yow doo ko dugal bàmmeel da ngay jaay fulla bàyyi ko fa jëlal sa papa dugal ca bàmmeel ba lii de mooy téere yi lii nekk ci téere yi lii moo wér moo nekk ci téere yi mais doo ko ñaanal ñaan moom doo ko def waaye da nga ko jël dugal ko ci bàmmeel gannaaw nanguñ koo dugal gannaaw ne da ngay jaay fulla di ne doo def li ñuy def nga yenu sa bàyyi dugal ca bàmmeel ba suul ko dagan na fépp la dagan. beneen laaj bi moo di jamono ji gis nañ ñoo xamante ni dañuy tegg ay cotisation ngir louer appartement wala ngir dem ci yenn boîte de nuit yi def fa comme ni ñuy waxee tijji saison comme biñ ko tëjee woon loolu ndax ku am woor ba weeru koor jeexintal boobu war na mën a nekk ci yow am déet. wooroo boo wooroon doo jeexital loolu xam nga woor lu baax li ngay def dañ ne la boo wooree continuer ko bul defee ni weer mi rek ngay woor pare ci déedéet dañ ne la boo wooree continuer ko waaw continuer loolu yow yaa ngi woor ba koor gi yaa ngi séentu weer yi ba muy ñëw ba bëgg a jeex ba muy ñëw nga ne nañ tëj saison bi ñaari fan a dee tey ñu yegg ci ko wala ñetti fan lu ngeen koy tëjee mooy njaalo nañ njaalo rek su weeru jeexee nga ne nañ njaalo jeex na ñu tëgg ay musique fecc mi li ngay gis yëpp julli dee koy def fecc mi ñëpp ñoo koy def julli dee rek li nga chrétien yi ñuy tooñ nii dañ leen yab rek ak danoo yaru rek nga xam ne duñ dugg ci mbiru waaye buñ yaree di koon réew ni ñun kon nga xam mais nag duñ ko def nit dafay xam foo war a yem da ngay xam foo war a yem nit ki la tooñul bu ko tooñ ki la laalul bu ko laal ki la deful bu ko def loolu mooy dëgg waaye ñun nga xam ne bu weer wi ñëw ñu ne nañ ko tëj ak njaalo su weer wi jeexee ñu ne nañ ko tijji ak njaalo boole misi yi ñuy tëgg yëpp ñëpp ay julli lañ ñëpp ñi ci ëpp ñëpp ay julli lañ ne lañ wax ne moom lañ duñu ay julli waaye dañ ne jullit leenu parce que kuy jullit wax dëgg yàlla nag soo wooree weeru koor ba mu sell soo wooree da nga ko gën a sellal da nga koy gën a baaxal waaye woor weeru koor ba mu jeex nga teg ci am pecc ak ay ndaw ràbbi nag yu kenn xamul
non du loolu. dem nañu ba naan yéen ustaas yi seen saison mi ngi jeex seen événement muy maanaam seen mercato bi léegi ñoom nee nañu après koor gi réew mi dana daanu ndax yéen ustaas yi seen événement mi ngi jeex ñoom ñooy jël. waaw seen waxin la. seen waxin la bu leen neexee ñu wax loolu. man de sama bopp laa xam. sama bopp man du ma fayeeku. rajo bii nga ma gis du ma fayeeku. télé bi du ma fayeeku. du ma fayeeku rajo ba ma nekk. du ma fayeeku daara yi sëñ Babacar. te 10 octobre 90 laa ko jël. sëriñ bi mësumaa jox dërëm maa fa ne ba tey jii maa fa ne 10 octobre 80 kenn mësumaa fay Oustaz Diène mës dama woo ne ma Ibrahima lii dafa métti te ngaa bàyyi xale yi di la jox 200 francs par weer ma ne ko papa bàyyil ma jéng ko rek parce que suñu fa defee ay 200 francs xale yi niñ bëree xaalis boobu gars yi dañ naan kenn nit mënul jàngal ñii nañ ci bokk fekk jubluwuñ ci jàngale dañoo bëgg yàq daara ji mu ne wax nga dëgg kon nag loo gis rek ne loolu la ma ne baax na gis naa lépp li ma gis yëpp gis naa ko mais dara yàlla def na daara ji dox na mage naa li ma doon wut am naa ko jeex na du ma fayeeku daara du ma fay conférence du ma fayeeku gàmmu du ma fayeeku dara man sama bopp laay laayil man nag sama bopp laa xam xaw ma keneen du ma wax ci keneen fekk koo ko deful loolu man li may wax sama bopp laay wax ñoom nag bu fekkee seen saison la ñoo xam bu dee seen saison la ñoo xam parce que ku ciy fayeeku itam da ngay am problème waaw bu dee seen saison la ñoo xam waaye daal li ma bëgg mooy ñun daal nañu góorgóorlu xaalis jarul lenn li xaalis jarul bakken kii dañ koy moytu bakken dafa saay-saay loo dugg moo la ci dugal seytaane dafa saay-saay loo yàqu moo ko yàq iblis dafa bon loo dugg moo la dugal yii ne gannaaw baaxul nañ ko moytu loolu rek la bu baaxee wala événement à chaque fois gis nañ ci ñëwee ñu ko xale yi di gën a da leen jaral lu nekk pour ça seen bopp sax da leen koy jaral ñu def ko ngir benn ko loolu lan nga ci wax kenn du wax tabaski korité la ñuy wax waaw xam nga korité ak tabaski yëpp a ci yem ñoom ñëppay wut xam nga nit ki ku ne ak li la ñor weer wi ñii koor a leen ñor woori nañ jeex na ñii luñ sol lañ bëgg nañ leen ko jox waaye bu fekkee ne loo sol nga bëgg cheveux naturel wala nangam loolu du ko da jotewu la koor gi dara jotewu la koor gi dara ki la nopp rek la jotee nga nopp ko mu jeex waaye li gënoon mooy nga woor ko sellal ko ñaan ko sa far mu may la ko su ko amul nga bàyyi ko waaye ñaanoo ko far wi sellaloo defoo dara da nga koo forcer da nga koy forcer sama nangam jox ma ko sama nangam jox ma ko loolu du koor da ngay woor ngir yàlla bu jeexee nga jeexal ko ngir yàlla waaye laaj ay souvenir ba jaral la nga joxe sa bopp loolu dara jaru ko jigéen dafa noble jekkul ci moom jëkkëram sax bu ko xamee dafa war a jaaxal jëkkëram rek sa jëkkër rek bu la xamee war na laa jaaxal waxuma la ak nag koo xam ne du sa jëkkër fay la jox la déggoo waa jooju wax naan ci charia dagan na nga amoo dara nga dem njaalo pour loo dundee am na ko wax loolu waaw kooku day dof lu rek parce que gis nga am na masala yoo xam ne génne ko amul njëriñ ban njëriñ la am na masala yoo xam ne génne ko amul njëriñ fi mu ko teg mooy boo yorul ba war a waaye ma ne fii réew mi tollooguñ fa waaye te day encouragé njaalookat yi waaye du mënoo bàyyi loolu day encouragé ñuy njaaloo dëgg la da leen di encouragé parce que ki daan def lu bon nga wax loolu mu ne alhamdulilah waaye nag li ma neex yàlla ngi fi yàlla moom xam na lépp yàlla xam na mën nga ko wala mënoo ko yàlla xam nga am na ko wala amoo ko moom xam na ko nit ñi nañoo bàyyi xel yàlla gis nga yàlla boo ko bàyyi xel rek sa mbir doo ci dugal nit yàlla lay doon soo bàyyiwul xel yàlla nag da ngay calculer nit ñi jaruñoo calculer nit ñi duñ dara fi lu ñu dugg génn ci lu ñu dugg mën nañ cee génn waaye yow nit ñi seen wax jaru soom lu ñu dugg mën nañ cee génn dañuy xas fi nit saaga fi ñëpp jëlandoo ci moom ñëpp jëlandoo di ko saaga di ko xas xëy génn ci di ko wax lu baax lu mooy lan
loolu mooy lan loolu amul njëriñ da ngay wax nit ki li nekk ci yow te yàlla tax waaye yow daal ku la neex saaga diw daal wax na benn wax nañ partage saaga ñi daggi saaga ñi daggi saaga ñi dag ngeen ba mu yàgg ngeen bàyyi ko dem ci keneen loolu dul adduna da ngay nekk nit ko nite nekk nit ko nite mooy adduna waaye adduna doo nekk nit ko nitewul waaw c'est ça. c'est bon kon yaakaar naa ni oustaz fii baax na macha allah mu mel na que ñëpp laaj nañ ñu bëgg laaj te it wax fa dëgg yàlla boo amee kilifa des koy saganal oustaz macha allah di la masawaat coono bu baax a baax di la masawaat coono te di lay ñaanal la baal xaq di la baalu xaq bu baax a baax te lay ñaanal oustaz li ngay di wax junni koor barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw maa ngi leen di sant waaye ma sant kenn. ma sant ñaar sax. Mbay Jóob Saktaar ak soxnaam Aminta sama ñoom ajuma bi paase Mbay Jóob Saktaar daf ma woo ma dem fa mu yëkkati 1 million ne ma sa suukaru koor jox ma ko jabat yëkkati mbubb mi jox ma ko macha allah biñ ma ko joxee mënumaa wax nag maa ngi toog rek mënumaa wax ak ñoom parce que damay liyaa rek bi ma génnee ba dem mu ne kii lii daal wóorul kii ni mu mel am na fu mu toll ma départ ñu woo mabba ne ko na wàññeeku ñu yóbbu ko clinique parce que kii ni mu feebar daa feebar ñu yóbbu ma clinique fay ko def lépp ma dem fa ajjuma samedi ma génn dem conférence waaw ñu xëccaan ma boo ñëw samedi fanaan fa dimanche ma dem Kaolack conférence parce que fekk na ma wax koo pare fekk na ma dige ak samay nawle ti dige bor la ti Maodo ne wafil ifaun fa aw fu nee na matal kóllëre lépp a ngi ci ku matal kóllëre yàlla matalal la ma matal kóllëre benn bi maa ngi ko defee Dakar benn bi ma defee ko Kaolack bi ma ñëwee dimanche ma yegg si ay 2 heures et quelque pare naa conférence ba ñëw ba ma ñëwee ma jubal clinique ba ñu ne ma yow da ngay font rek ñu monteel ma perfusion di ma ko monteel gis nga lii ma sawar a kas bon ci loolu laa ko jëlee ñu téye ma ba médecin bi ne sawa léegi mën naa dem waaye nag na wàññi ba ci kanam ay mënoo wàññi kon Babacar Diop dama koy sant di sant jabaram di leen gërëm mbubb mii jabar jee ma ko jox te fa ma nekkoon ñoo ko fay ñoo ma fa yóbbu ba muy clinique Madeleine la waaw ñu toppatoo ma bu baax nag ma docteur yi kenn amul jàmm ku ne ñëpp kenn amul jàmm bi ma paree ma jaar këram ne il faut ma gërëm ko nag ma dem këram mu ne ma Ibrahima li ngay def ci nit ñi di sonn ci nit ñi itam boo yow bu nit di sonn ci yow du ko tey waaw ma xam ni wax na dëgg waaye nag du ñëpp a ko xamee noonu tiit man ba ma koy defal foogu ma ko woon sax waaw donc kon nag ku la defal lu mel noonu da nga koy sant Babacar Diop di sëñ Babacar Diop Saktaar dañ koy gër Saktaar nag mooy sutura mooy lu yàlla muur mooy lu yàlla muur moo tax ñu tuddee ko société bi tudd Saktaar yàlla daf koy nëbb saay mu defal ma Saktaar boobu man nag ma wér ak ma bañ a wér naa sax wér naa parce que kàttan rek a ma dese waaye li ma defal kenn mësuma ko defal de ci àdduna kenn mësuma ko defal li ma Mbay Jóob dafa defal kenn mësuma ko def kenn mësuma ko def moom rek ma ko mas a defal moo tax maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm kenn mësuma koo defal du ndey du kenn moom rek ma ko mas a defal dafa mel ni ñoo bokk ndey ak baay maa ngi moom comme ñu bokk ndey ak baay te sàkkuwuma ko ñaanuma ko wuutuma ko xalaatuma ko sax xalaatuma ko woon mu defal ma loolu nag ku la ko defal war nga koo sant war nga koo gërëm parce que ñi ñuy defal te duñ sant man bokkuma ci man ku ma defal ma sant la ku ma defal ma gërëm la parce que am naa li may defal kon boo ma defalee ma sant la gërëm la mais Mbay Jóob ku baax la
daan na yónnee ceeb ci daara ji daan na fa def lu ne ma defa ne waaye gii yoon baax na de wallaay ku baax ku baax la donc loolu nag laa doon bëgg a tëjee wax ne réew mi nag ñu demee xel demee sago rek demee xel demee sago demee xel demee sago dañ leen demee xel rek demee sago xel ak sago daal baax na waaye réel baaxul day tax nga dal ci dara rek waaw nañ demee xel ak sago rek asalaam. Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa